yàlla fa yàlla dolli jàmm Palestine ñu bañ di leen fàtte réew mu sonn lañu ba fii may waxee ak yow kenn waxatu ci ñu defe ne guerre ba jeex na ba léegi ñi ngi leen di bombardé ba léegi ñi ngi dal ci seen kaw dañuy am sax problème mu lekk dañuy soxla ku leen dimbali ci lekk ak ci naan ak lépp lu ñu war a jëfandikoo waaye àddina bi dummóoyu nañu leen te dañ leen a tooñ ba yegg suuf tooñaange googu ñu ngi ñaan sunu borom yàlla ne wiñaar loxo noonu yooyu ba walbatiku Sénégal yàlla na fi yàlla dolli jàmm am na yàlla na yàlla dolli fi jàmm ju yaatoo yàlla na yàlla naatal réew régime bu bees bii ñëw ñu ngi leen di ñaanal yàlla kàttanal leen ba yaakaar yi nit ñi am ci ñoom it yaakaar yi nu am yàlla bu yaakaar tas ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa tilawatana lilquran waj'alna mimman ghufira lahum ma taqaddamu min dunubihim wa ma ta'akharu allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirk wal mushrikin ya qawi ya matin اللهم اجعل بلادنا السنغال بلاد إيمان وأمان ورقاء وسعة رزق اللهم احفظ فلسطين وأهل فلسطين واصرف عنها الشرور والفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة ولا تجعل هذا آخر العهد برمضان يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأنتم بخير